maa ngi kontaan bu baax a baax di kontaan ci Sénégal yëpp di kontaan ci presse nationale waaw. xam naa ne mënuñoo waxtaan ak yow te dugg ñu ci làmb waaye li waral teewaay buñ ci mënee am ay dara ndax gis naa njëriñ bi yow la ñu gisal nga nekk président waaw dafa am benn kuréel bu taxawu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji di presse taxawal te ñooñu ñëpp doon ay nit yoo xamante ne dañu am des fois ñu am lu ñu neex des fois ñu am lu ñu naqari ci làmb comprendre nga ba tax na ñu daal dina dañuy booloo dañuy bokk ndey bokk baay xool li nga xamante ne moom mooy intérêt làmb ñu àndandoo ñu defaat xool li nga xamante ne noonu loolu moo gën ci làmb ñu àndandoo ñu doxee noonu ba tax na ñu daal di taxawal kuréel gi mu tudd association nationale de presse de la lutte sénégalaise ñu daal di may jël def ma ci bopp bi waaye dañ maa def ci bopp bi rek ngir ñu àndan ñu ma jiite waaye ñoom ñooy doxal ñoom ñooy jiite parce que ñi ci nekk ci kuréel gi ay nit la ñu yoo xamante ne nii yu baax nit la ñu yoo xam yu am expérience ci li ñu nekk yàgg nañu ci làmb waaye doon nit yoo xam yu nite ndax nit ku nite rek moo mën a gis nawleem ne ko ñëwal nga jiite ma ci li nga xamante ne ci la nekk te ku ci nekk ci ñoom ëpp ñu la expérience ëpp ñu la xam-xam waaye ñu sant yàlla kuréel googu bi mu taxawee ñu amoon benn rencontre tey ak fédération sénégalaise CNG bu Dakar bu Sénégal ak fédération gambienne de lutte mu am convention boo xamante ne nii dañ ko waroon a signé ci diggante ñaari dëkk yi waaye tamit association bi tamit amaale woon ci rencontre ndax fédération bu Gambie dafa sàkk woon rencontré association bi ngir ñu mën a xool naka la ñu mën a àndee liggéey ñu la ñoŋal li nga xam mooy làmbu Sénégal bi ñu ko defee waxtaan nañu signé nañu wax dëgg yàlla daanaka ñun sax dañoo d'accord ci ne jarul ñuy def convention ak ñoom ndax suñu kilifa yi nga xamante ne ñooy CNG bokk na ci convention yi ñu signé ak ñoom mooy jàppale leen ci wàllu média jàppale leen ci wàllu presse ba ni ñu fexee ba làmbu Sénégal siiw làmbu Sénégal ñëpp xam ko ñu nit ñu fexee noonu ba làmbu Gambie ñëpp xamee ko noonu waaw ndax làmbu Gambie dafa doon làmb joo xamante ne bu am solo la te aussi Sénégal bu ñu xoolee ci lutte avec frappe daanaka mooy benn dëkk bi nga xamante ne moom moo am ci àdduna moo am lutte avec frappe waaye nag mu am tolluwaay Gambie mosoon nañ ko commencé nag yàgg nañ koo bëgg a def mais xam nga mi ngi yàlla xëy na mi ngi koy soog a tudd tey mu war a mën a antu tey waaw waaye ñi ngi sant yàlla bu baax sant waa Malick Ngom président CNG parce que Malick jàmbaar la liggéeykat la am na ambition gis nañ ci moom ni bëgg na développer làmbu Sénégal bëgg na évoluer làmbu Sénégal ba tax na ñu nit kuréel gi dañuy daal di ñëw topp ci ginnaawam àndandoo ak moom jàppale ko waaye jàppale bi du doon jàppale sa propre personne moom déedéet day àndandoo jàppale làmb ndax moom xam nañu ne du jël benn décision boo xamante ne bu yàqal làmb lay doon ba tax na mu ñu ne ñun dinañu ñëw incha allah ànd ak moom ak équipe am ndax gis nañ ci ñoom professionnalisme gis nañ ci ñoom xarañte te gis nañ ci ñoom ne bëgg nañu làmb évoluer ñu daal di ñëw incha allah booloo ak ñoom bokk ak ñoom ndey ak baay jàppale leen ngir làmb gën a dem ci kanam bari na lu ñuy remarqué ci làmb bu ñu ko yabee ñu bëri bu ñu ñemee wax ci làmb wala ñu am sañ-sañu yëkkati ci yenn kàddu yi ci presse lañu ko gisee dafa am ay images yu ñu gis te ñoom du ñu fekkee dañuy toog rek commentaire du ñu fekkee dañuy toog rek bon mën naa ni sax décider parce que du ñu xam lu xew mais tey jii taxawaay boobu presse am ba tax ñu mën a ñu bëri am bët bu ñu xoolee làmb ñun ñii ñoo toogaat waxtaan ne loolu dañ koy teggi am na yenn image yoo xam dootul feeñati am na yenn kàddu yoo xamante ne dootul génnati am na doxalin bu am solo boo xam kuréel gii mi ngi ci yoon wi te it muy kuréel goo xamante ne nii mi ngi dox ci loyauté lu tax mi ngi dox ci loyauté ñi ngi fexee ñun am kayit ñu loyal ñun ba pare déposé nañu suñuy kayit def na lépp loo xamante ne war nañ koo def secrétaire général bi ak équipe am liggéey na ci liggéey bu am solo bis bu ñu yàlla dogalee suñuy kayit génn CNG déjà reconnaître nañu d'avance te suñu kayit génnagul loolu di wane ni suñu affiliation au niveau du CNG dañ koy fas yéene liggéey defar yóbbul leen ko su ko defee lépp lu doon information ci làmb jóge ci CNG war a ñëw ci askan wi dootul tardé parce que CNG bokk na ci seen ay jafe-jafe information yu war a génn des fois day tardé ba tax na nag ñun dina ci am taxawaay bu am solo buñ ci ànd jàppale mbër yi mettre en valeur les lutteurs parce qu'ils sont les pratiquants du sport revaloriser redynamiser la culture sénégalaise parce que bu ñu nee làmb sa dëgg la sport la mais sport la bu ànd ak culture am na ci taxawaay boo xamante ne nii incha allah bëgg nañ ko ci am waaye tamit xoolaat taxawaat
gëstuwaat bu baax ci kan moo war a dugg ci làmb liggéey ci presse kan moo war a yor presse dugg si ci làmb yooyu yëpp incha allah am na doxalin bu am solo boo xamante ne nii bëgg nañ ko ci doxal te ñi ngi ñaan yàlla suñu borom antal ñu ko ndax ay ndaw rek ñoo fi nekk yoo xamante ne nii bëgg nañu ñun ñëpp ñu àndandoo liggéey ngir làmb dem ci kanam. làmb dem ci kanam ñu nekk ci làmb di ci baywaar ba beneen réew gis suñu làmb di ñëw di seetaan si wala di jàng si ci ñun loolu lan la ci kilifa yi war a def pour ñu suñu làmb mën a dem ci kanam. déjà dañ ciy félicité waa CNG parce que ñoom bi làmb sosoo Sénégal ba tey CNG moo yor làmb Alioune Sarr Bira Sène Malick Ngom lii nag day wane ni ñun làmb am na ndam parce que ñeneen ñëw na gis nañu lutte avec frappe ñeneen gis nañu bëre dóor ba am envie wala ba bëgg a ñëw ñëw def ko wala ñëw mën a ñëw ànd ak ñun xool naka lañ mën a fexe ba defandoo kook ñoom loolu nag sant yàlla la ñu ngi ciy félicité CNG mais ñu ngi félicité tous les lutteurs du Sénégal parce que ñoom ñoo may valeur liggéey bi ñoom ñoo doon ay xale bàyyi seen lépp ñëw nekk ay champion di ci liggéey ñu ngi leen di félicité bu baax a baax ñoom ñëpp sunu lii nag day mbir yoo xamante ne sport bii ñu nekk day sport boo xamante ne nii pour mu dox ci Sénégal il faut sunu ay kilifa jàppee ko chance te bañ ko jàppee charge làmb warul nekk charge ci état wu Sénégal dafa war a nekk chance ci état wu Sénégal chance ci naka lañ koy doxalee ba làmb tey jii xale yi ci nekk ñu am beneen taxawaay ñu am beneen position làmb yegg feneen te loolu mun naa nekk li tax mu mun a nekkul loo xamante ne nii ñun dañuy jékki-jékki rek ay dogal génn ak yooyu déedéet dañuy toog waxtaan te bu neexee yàlla ñun ñii suñu rôle loolu daf si bokk ñun ñu fexe ba ni nga xamante ne mooy état bu Sénégal noonu la mën a xoolee làmb mu xoolee ko làmb parce que ñun ñoo leen ko mën a wan te incha allah dinañ leen wan ba ñoom incha allah ñu daal di ñëw ci biir làmb ànd ak ñun accompagner ñu structurer ñu accompagner ñu ba làmb mën a évoluer dem ci kanam parce que des fois am na ci ay mbir yu ci am yoo xam ñàkk waxtaan la rek mais réeroo amul ñàkk waxtaan a am bu ñu toogee waxtaan ci suñu biir rek incha allah dinañu am décision yu am solo yoo xam làmb mën na koo jël ba pare évoluer changement yi nga xamante ni moo amaguñ ci làmb muy heure bi nga xamante ni moom lay jeex ban jàngat nga ciy def waaw xam nga du loo xamante ne ni dañ ko bind jox ñu waaye biñ koy bind jox ñu tamit amoon na ay nitu làmb yu fa nekkoon lu ñu waxtaanee la bon man bu dee damay expliquer quoi parce que ñun ñëpp ci làmb la ñu nekk pour que ñun ñëpp ñu gagner il va falloir balaa bu décision amee balaa kenn wax ñu bàyyi nit ñi ñu concerté wu seen biir rawatina ñoom les bailleurs su ma nee les bailleurs mooy les promoteurs bu ñu jiital parfois seen ay intérêt personnel gis nga nit di nga jiital ci début bi sa intérêt personnel après yow lay lor je m'explique bi décision bi génnee Makan Mbengue njëkk a wax ne d'accord nañ waaw bi décision bi génnee Makan Mbengue mi organisé démb moo njëkk a wax ne d'accord nañ ci ministre bi décision yi mu jël ñun on est une grande structure on va gérer on va voir comment faire certes amul faay organisation bi amul faay liggéey bi rafet na mais moom li mu waroon a am ci gafagaam démb dafa wàññiku te dafa am loo xamante ni moo ko wàññi loolu ko wàññi nag nekkul moom moo ko mën a faj déedéet ñun ñëpp ñoo mën a toog waxtaan ñu xoolandoo li nga xam mooy intérêt ñëpp bailleurs yi ñu xool seen intérêt làmb ci biir stade bi au sein du stade au sein de l'arène nationale on est en paix ñi ngi fecc ñi ngi foo ñi ngi bàqu ñi ngi tuus ñi ngi bëree mais ci biti la loolu ça dépend pas de la lutte ça dépend pas du CNG loolu c'est la sécurité publique et sécurité du ñun lu ñuy wax plan la te ñoom dama lay wax je pèse bel et bien mes mots état bu Sénégal ak police Sénégal bu nu bañoon simol amati ci Sénégal benn gudd doyu leen mu jeex billahi wallahi wal kitaabi Ousmane Sonko le premier ministre ñu ngi koy saluer respect mais moom leer na ko ne ak doole bi mu am ci ginnaaw Augustin le général ministre de l'intérieur xam na ne doole bi mu am ñoom bu ñu bëggee arrêté simol arrêté tey Sénégal ndax suñu police Sénégal xarañ nañu am nañu seen ay arrêté nañ ku dul ñii
ñi ñoo gën a ndaw ci li leen war a mën a poser problème. kon soxlawul ñu koy natt ci làmb. déedéet xoolal keroog équipe nationale bu Sénégal football nañu dañoo dajji porte yu dugg est-ce que làmb mos ngaa dégg ñu ne dajji nañ porte arène nationale mësul am. ñu ngi koy teg ci charte yi ñu ko war a teg ñu ngi koy teg ci yoon mais dama ni la. état bu Sénégal bu ñu bañee simol am Sénégal. wala muy am ci làmb dañuy ñoom mën doyu leen 1 heure de temps. ñu réglé ko. billahi doyu leen 1 heure de temps ñu réglé ko bu ñu bëggee régler simol dinañ régler simol te bu boobaa làmb yoonam du si ne simol amul ci làmb kase. tabaski bii korité bii passé. mais da ngay toog ci marché yi sax jékki-jékki gis ñetti agresseur def fa affaire daw est-ce que foofu làmb la. ci mbedd mi da ngay dox ba mu yàgg gis benn groupe de 6-7 personnes. nous habitons la banlieue nous habitons yenn coins yi nga xam ci Ndakaaru xaw na am nu mel. da ngay toog ba mu yàgg 6 personnes wala 7 romb la. def seen ay affaire après nii la ñuy dem doxee dem seen yoon est-ce que foofu làmb dafa am. dëgg la nag coow li si ñun la jëm si. waaw mais ñoom suñu ay kilifa lañu. te ñun bi ñu leen di fal di leen indi ci suñu réew mi. ñoom dañ ñoo gëmloo woon suñu culture. dañ ñoo gëmloo suñu bopp. dañ ñoo gëmloo Sénégal ñu gëm Sénégal ba ànd ak ñoom teg suñuy bakkan ak lépp. jox leen ko. ay ndaw dee fi. ay ndaw daj fi lu ne. ay ndaw ñàkk ci seen ay liggéey. tey nag ñoom bu ñu ñëwee ba toog. xool ne am na secteur boo xam dafa bari ay ndaw yu ci nekk. ñoom nañ ñu accompagner. ñoom nañ ñu jàppale. ñoom nañ ñu coiffer pour ñu mën a évoluer. sécurité bi ñuy wax. c'est pas au sein de l'arène nationale. te billahi encore une fois je le dis et je le répète. police Sénégal. man de xam naa leen. xarañ de ñoo ci taw. bu ñu bëggee arrêter simol jeex. leneen lan la nga bëgg ñu waxaat. ci làmb ji la ñuy wax. ban démb gis nañu Ada Fass ak Lac de Guiers. ci yàlla waaw. làmb la joo xamante ni combat la diggante xale ak mag Lac de Guiers moo jiitu Ada Fass ci làmb. waaw def ci ay jéego ba Ada Fass fekk si ko. waaw. seen combat démb naka nga ko jàngate. combat bu neex la woon. combat bu amoon solo la ci seen carrière ñoom ñaar ñëpp. mais Lac de Guiers 2 daan na Ada Fass moom jarul jubilé. du surprise du information. déedéet du info. Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers numéro 2 ku ko daan. Eumeu Sène. te ñi ngi naan. leer na ak leer. ñi ngi laam-laamee. ndax tuuse na sol bi wala tuusewul sol bi. ah. Lac de Guiers numéro 2 ku ko daan Modou Lo daa toog ci kawam. déedéet dañoo lii Modou Lo def ay affaire nekk foofu di prise di sukk di nax arbitre yi. ba njëkkati loxoom maa ko wax. sama yoon nekku si waa kër Modou Lo yi wax samay gaayan la xam nañ comprendre nga. waaw. mais Lac de Guiers numéro 2 kan la mujjee kan la daan Yaxya Diop Yékini ak ñan la daan Issa Pouye la daan Yaxya Diop Tapha Tine la daan kii Papa Sow la daan Tapha Gueye te sax waaw daan Tapha Tine daan ay champion keroog bi muy keroog wax yow Lac de Guiers numéro 2 Kalaaf moo génnoon final mook Zos Père Gasson yàlla na ko yàlla yërëm am ak ñoom jafe-jafe prix li ñu ko laa yeggali ko mook Zos baat ak tontu la lamb ja jeex Lac de Yékini Junior. waaw. Lac de Guiers numéro 2. dafa nekk champion boo xamante ne Sénégal xamuñu ko. gis nga bu ñuy wax ci sport. waaw. mbër bi la dàq défendre. wala sportif bi la dàq défendre. moo la gën a stratégique. te stratégie mënoo koo am te amoo technique. ce qui veut dire Lac de Guiers est un fin technicien. technique am kenn waxatu ko. benn problème la am. muy dafay ñëw si làmb ji war a bëre nekk fi naan nii ba combat bi am problème ay supporters am mere ko. waaw. loolu mooy problème mu Lac de Guiers mais gisoo làmb ji mu yàq. gisoo làmb ji mu ñëw def fa leneen lu dul li ko war. champion la bu daanee Ada Fass xam nga ñaata génération la Lac de Guiers boobu magee Ada Fass. diggante Lac de Guiers ñoom sa 2005 lañ dugg. waaw Siteu dugg na ci diggante bi. ak ñoom Sa Thiès ak yooyu. ñoom Ama Baldé ñoom Boy Niang ñoom Lac Rose ñoom Zarko ñoom Gouye Gui Franc ñooñu ñëpp Franc sax ci ñu mujj la mais ñoom kii Ama Baldé seen génération boobu mais non ana génération ñoom Boy Bawol Mame Balla no recul ñi fi jaar bari nan Lac de Guiers nag expérience boobu mu ëppalee Ada Fass démb daf ko exploité mu bëree ak moom daan ko ci jël bu leer bu amul benn werante Ada Fass félicitation laaj ma lu tax wan na ma ni moo dàq bëre ci àddina te wan na ma ni bu amee doole non mën naa daan ku ne
te nañu préparé bis bu Ada Fass amee doole na ko Eumeu Sène may chance. di ngeen gis combat bu Ada Fass démb dafa wane ni moom mën na bëre. mais dafa wane ni entraîné wul. Ada xale la. waaw zone bi mu dëkk. zone la boo xam làmb fa la cosaanoo. su may wax cosaanoo ku bëgg làmb Fass tax na. moom it mu jug fekk fa ay moroomam. gënu leen ndey gënu leen baay gënu leen juddu. waaye yàlla mooy tijji ay xol dugal ci nit. tijji sunu xol yi ñun ñëpp ñu dëkk Dakar dugal ci Ada Fass. muy xale. am fu mu toll. làmb wuy si ko àddina wuy si ko. mu war a xool moom mooy kan war a xool fi mu taxaw. Ada Fass dama koy wax mu jël benn exemple kese. ci benn mbër kese. muy kan. Lac Rose moo leen ëpp dégagement. ëpp leen fit ëpp leen sañ-sañ gën leen a ñeme dàq leen a bëre. waaye sérieux wul woon en un moment de sa carrière moo tax carrière ba gis nga ni mu mel mi ngi koy dab pour ñëw. mais ki ci nekk bi ngay bàyyi ba tey nga dem ñëwaat boo ko fekkee moom moo la ci gën a nekk. Ada làmb ubbi uyusi na ko. ay buntam macha allah ubbeeku na ci làmb na sérieux. sérieux bi nag ñun man lii nii dama koy wax nii rek maa ngi koy wax quoi mais Ada moom xale la xam na boppam xam na li mu war a def xam na li mu war a def ci carrière am parce que damaa wax naa ci waxaat ci mais à chaque fois boo ciy wax sax dañuy dem ba jàpp ni yow da nga bañ nit ki. ñun ñoom ñëpp ci làmb lañ ñu fekk. ñoom génération boobu ñoom ñëpp ci làmb lañ ñu fekk. man ñoom Balla Gaye man de mën naa ni ñoom Balla Gaye ñoo ma jiitu ci làmb mais génération bi ci des yëpp ñu dugg si ci làmb ay 2005 2006 ñëpp ci làmb ñu nag ñoo ma nekkandoo ci làmb léegi ñi ci dugg si nag ñoom fi lañ ñu fekk. après ñoom fi lañ ñu fekk que ñoom Ada ñun nous sommes très bien placés pour conseiller leen. parce que ñun xam nañ ni làmb di doxee. gis nga succès dañ koy gérer. succès dañ koy gérer de. gis nga booy gérer wul sa succès. kenn du la respecté non seulement doo am respect ci kenn. mais sa carrière après dafay am jafe-jafe ñaanaluñ ko mais Ada Fass na xoolaat boppam. ci diggante bi combat bi taxawee bi ñu koy bëre dégg naa ko ci ay loxo yu différent yu ko coaché nekk ci kii jóge ci kii bàyyi dem ci kii loolu du sportif un sportif da ngay am constance. constance ci say entraînement am constance ci sa encadrement am constance ci sa lépp pour nga mën a évoluer. Franc exemple la si ñoom moo ngi ñoom a maase de ñoo bokk génération est-ce que ñoom Ada sax njëkk ñoo bëri Franc wala ñu bokk génération rek mais dama ne la fullaam ak faydaam la wane ba tax tey jii buñ ne Franc nga ni Balla Gaye waaw mbër bu loloo màgg daan amul leneen sport de combat la dafa am lu muy bañ man dama doon football di ànd ak ay mbër carrière ba yàqu dama la bëgg a xamal ni sportif rek ngay àndal footballeur lay àndal mbër ngay àndal mbër da ngay am gétt buñ la nee da ngay am gétt neew ñu la nga dem jënd ay xarake nag te yeew leen toog fa de déedéet yow yaay doon ki nga xam yow la ñuy garder gétt gi ñoom ñoo lay surveiller gétt gi ñoo lay xool boo demee boo ñemee toog ci sa àdduna sax da nga dem ci biir gétt ga nga toog fa boo fa toogee gétt ga da lay indiwaat léegi nag lël boobu ñu lay wax pour nga lëlu ko ca biir gétt ga nga koy lëloo toog gàtt tànk gàtt làmmeñ di mbër di lekkee loxo mbër yi kuddu la ñuy lekkee kuddu mënul suur mbër yi nañ waaw yow ma dama lay wax lu garaaw de ay fourchette sa papa nettali na ma benn anecdote mu ne Mbaye Gueye daa dem seeti xaw ma ban champion ñëw fekk champion bi daan mu ñëw fekk champion bi soxna si defaral ko reer teg fourchette mu ne ko nekkatoo mbër te moo daan mu ne ko nekk sa mbër yàqu na ndax fourchette dafa am yuy tax nit ki sori ci sport bi mu nekk Modou Lo référence la 2006 la dugg si ci làmb fi mu toll nii moo téye li ñëpp gën a soxla ci làmb te man leer na ma ni moom su ko bëggee joxe la koy joxe waaw dina yàgg ci moom saa yu ko bëggee perte la koy perte parce que dafa sérieux chaque jour ñu xas ma dama tuer contre lui je suis pas contre lui dafa am fulla am fayda bu ñu gisee lu baax ci moom dañ koy wax bu ñu gisee nag naka sudul noonu dañ koy wax mais Modou Lo balaa nit a jël ci moom couronne bii xanaa waa làmb ji ngeen ma dem jëli ko ndax man moom jël teewuma ko mais sànq wax nga ci bëre bi ci Ada Fass mais démb bi mu forcé mu dëgër mënu woon bàyyi xool leneen ba tey rek mooy li ma lay wax si làmb gis nga aada action bi muy bëree
waaw est-ce que Ada Fass li mu bëri démb loolu la woon bëri. est-ce que li mu bëre loolu la. est-ce que li mu bëre moom la waroon bëre. ci digganteem ak Lac de Guiers. bon Ada bon d'après combat bi. na koy ñun dañuy waxtaan fii quoi da ñuy may mënuñu bu ñuy réunion nga ñuy perturbé ñuy interview nga ñuy perturbé na koy bu xarañ la bi nekk ci site boobu. Ada Fass man sama question moo doon parce que laaj nañ ma avant combat bi ne ma Ada nu mu war a bëree. mais man sama question moo doon Ada est-ce que bu bàyyi woon Lac de Guiers ñëw moom mën na contenir Lac de Guiers est-ce que moom antan na Lac de Guiers pour war mën a def yenn déplacement am wala mën a xeex bu gaaw parce que Ada bu fekkee ne day contenir Lac de Guiers day am xeex bu bar bu gaaw lool boo xam day ànd ak déplacement loolu nag dafa am lu koy maye Ada bëree duñ ko jàngaloo mën na ko na dem jàng xeex na dem xool un professionnel boo xamante ne da koy yor mu utal ko doole. waaw Siteu gars yi dañ ko doon daan ci ginnaaw nañ leen waxante dëgg ay saakees ak guy gi ñëpp ko daan lu mu manqué woon ak stratégie am na ko yooyu yëpp il faut nga nangu nag joxe sa bopp boo joxe sa bopp nga doonu taalibe topp ci ginnaaw kilifa yële yëlif Père Tafa Gueye dégg naa bi muy toll ci digg métier bi muy toll ci digg làmbam bi muy daan Ibou Ndafa Tafa Gueye dafa gagné Ibou Ndafa ba pare ñëw mu am ay décision yoo xamante dañ ko waroon jël moom Tafa mënoon na ci wax mais du ci wax parce que amul kàddu ci biir staff bi mais man dégg staff Fass dama leen di féliciter dégg naa Gris Bordeaux sama papa laaj na ko ci penc mi mu toog ne ko Gris kañ ngay am jabar mu ne ko ça dépend ci sama staff xale da ngay am kilifa am staff gis nga ñun ñii sax dañoo am staff xale baal yàqul un sportif de mais tout texte est inusible un sportif di nga nekk ci benn préparation ba mu yàgg nga jékki-jékki nga ne xaama génn nag tuuti distraire génn fàtte tuuti affaire yi génn divertiru foo dañ fekk ñaari mu laay ceegin ñibbisi mais munoo tey jii boo ñëwee tey nga ñëw soirée Modou Mbaye suba nga dem soirée Jara ginnaaw suba nga dem soirée keneen ak keneen ci sportif duñ ko bëgg am nañu koo xamante ne nii seede la wala exemple la si ñoom ci tous les sportifs sénégalais ndax loolu lañ ko doon waxal muy El Hadj Ousseynou Diouf ñu ngi koy ñaanal suñu borom fayal ñu ko lim ñu defal mais carrière am mënoon naa gën a gudd bu fekkonte ne li ñu doon wax ni da ko doon léeg-léeg mu génn baali def yëfi àddina mais bu gënoon toog am constance Eto'o daa dàq football El Hadj Diouf est-ce que kenn ñi mu génération dool ci Afrique kenn da koo dàq football mais tey jii moom li tax ñooñu gën koo sori carrière c'est parce que dañ ko gënoon sérieux c'est juste ça l'exemple xale yi xam ne ñun dañoo bëgg ñoom ñu yokkute gi nag ñoom mënuñu koo bëgg ñun ñu gën leen koo bëgg ñoom mënuñu bëgg loolu ñun ñu war leen gën leen koo bëgg vraiment ñu ngi leen di wax loo xamante ne nañu xoolaat seen carrière xool leen professionnalisme bi Mbacké Faye nekkee xool Mbacké Faye ni mu professionnel toog au calme Mbacké Faye keroog damaa dem koñam Souleymane doo noppi may ñu yow Souleymane yow it nii nga mel da ngay waxte doo tàggoo Mbacké Faye xaaral Mbacké Faye dafa professionnel Mbacké Faye dafa nekk sportif boo xamante ne Mbacké Faye dafa nekk sportif boo xam ni ndaanaan laa parce que li gis nga li mu am en fait dama ko cité moom rek mais seen groupe boobu laa la bëgg a wax li ñu am noonu c'est parce que dañ joxe seen bopp xale da ngay joxe sa bopp boo bëggee sori ci carrière làmb joxe sa bopp ba pare def nii man de billaahi ba ci tey jii may wax xam man te ñun ñëpp ku ci nekk sa papaay sa sëriñ man père sama sëriñ ba tey su ma amee lu ma war a def wala lu ma war a su ma nee lii doo ko def wala doo dem du ma ci teg baat fii laay toog noppi xam ni moom lii mu mooy wax mooy li gën ci man ndax moo ma njëkk ci àddina xale nag nañ joxe seen bopp te yaru suñ bëggee sori ci seen carrière waaw. fi ñuy tëjee mooy Ada Fass mi ngi war a defaat retour ci Liss Ndiago Lac de Guiers war na bërewaat moom tamit ñi ci kanamam ku ci nekk sa retour ndax naka nga ci war a lan nga ci war a wane. Ada moom ak Liss Ndiago la jëm c'est le combat de sa vie. Ada ak fi mu déparé Ada ak li mu fi mu jóge moom xalaatul woon ci àddunaam que dina bëreeg Liss wala xalaatul woon ni léegi nii dinañ bëre léegi nii ci moment bii mais tey jii lan moo may Liss Ndiago tey buñ ne Liss Ndiago Modou Lo ñëpp d'accord sérieux am fulla di ba damaa boole woon damaa yoole woon benn mbër après ndeysaan mu bëre daanuwaat ñëw ci man ne ma yaa ma yoole
fekk dafa amoon lu nekkoon ci moom ma ko doon wax ma ni gars yi nañ bàyyi xel diw nante la da leen di nax de nante la li mu leen di wan ci kanamam nii ak li nekk ci moom ci biir géew bi du benn Liss Ndiago li mu lay wan nii ci soirée dem na soirée feccoon doon ak ñoom def na yëf lu leen neex buñ duggoon ci géew bi ngay xam ne Liss du mental bi du bokkul ak ñii dama ko déglu mu wax nga toog jàkkaarloog nit ki di waxtaan ak moom muy wax nga koy xool ngay xool nit ki li muy wax nga xam ne dëgg la ci moom nga xam nit ki li muy wax nga xam ne kii li muy wax ci xol bi lay jóge envie la ci moom ba pare nit bu ñu la posé question nga répondre ci question bu ñu la posé loolu dafa am Liss dafa dal Liss Ndiago da nga koy laaj li nga ko laaj la lay tontu doo ko laaj mu lay naan la ñun lii déedéet te loolu na ko gars yi bàyyi xel ci moom Ada Fass mi ngi bëre ji combat bu metti parce que ki muy bëre jël dafa am fulla am fayda am personnalité ci biir géew mën a xeex loolu nag Ada nag dama koy wax làmb ji mu jëm noonu na dem nàmmi loxo yi na dem nàmmi loxo yi mi ngi bëre jeeg koo xamante ne nii mu neex ko dinañ xeex mu naqari ko dinañ xeex parce que ki muy bëree jël grand combat la ñuy bëre de xam nga Liss Ndiago keroog bi muy bëree Lac Rose grand combat bu ndaw lañ bëree 5 minutes la woon wala 10 xaw ma woon sax mais gis nga temps ba mu jël gis nga temps ba mu jël temps ba am li mu bëgg ci Lac Rose fexe xañ boppam Lac Rose li Lac Rose mën mu moytu ko ba indi ko moom ci li mu bëgg Lac Rose dugg ci piège am mu dóor ko mu daanu bu ma waxaat président fii président toogu fii Ada Fass la Ada Fass est favori bi Ada Fass est favori bi Ada mooy favori bi Ada moom moom fi mu jóge la Ada bu ko neexoon nii mu ne du ma bëreeg Liss si bu ko neexoon quoi parce que xam nga ku nekk ak sa choix laa lay wax non lii déggoo ma la c'est le combat de sa vie Souleymane ñun warante wuñu dañuy waxtaan dañ may interviewé. ñu ngi wax Liss toujours boo xoolee combat bi mujj yi dañuy gis xeex mais Liss bëre bi moo ëpp sax xeex. Liss Ndiago sax xeex ba ak bëre baa ànd. day xeex di bëre. maa ngi koy wax ci benn yàgg na bi ma ko interview boobu man leen Liss Ndiago day xeex ak yow ci biir bëre ba nga laal ko mu fekk si la ci biir bëre bi xeex ba ak bëre baa bokk ndey ak bàyyi. Liss Ndiago mais dama ne la Ada Fass combat bii mu jëm ci digganteem ak Liss Ndiago. na ay loxoom jàngi xeex. bu ko deful jàng xeex bu baax parce que ki muy bëreel xeexkat la du question de bu ko deful. waaw bu ko deful dara mën na ko ci baax man kenn du ma dugal de. waa ngaa ñi ñun dañoo woor. Lac de Guiers fu mu jëm. léegi Lac de Guiers fu mu jëm nag Lac de Guiers nag moom fi mu nekkoon la nekk nag nañ ko delloo ci gars yi mu dem bëreeg champion yi nañ mais Lac de Guiers na may revanche Tapha Tine mais pourquoi Tapha Tine kenn du wax si moom. waaw mais Tapha Tine. luñ koy ragalee. waa géej waaye lañ ko ragal. Lac de Guiers laay wax na ko Lac de Guiers may revanche Modou Lo Tapha Tine mais Modou Lo moom du wax sax waxu Tapha Tine boo romee seen koñ boo nee Tapha Tine sax ñu fas seen kanam mene la mais lii la Tapha Tine nañ ko jël Lac de Guiers Tapha Tine combat la combat bu ñu war a taxawal la mu doon revanche Tapha Tine jël revanche am fii combat bu am solo la Ada Fass Liss Ndiago ñu ngi koy préparé le 19 la le 20 Balla Gaye Siteu bëre mu wa ñu lay wax ni ba tey jàmm gën bis yooyu seeni bés la ndax ñaari bés yëpp dañ ciy génn bu ñu nee jàmm gën suñu xel demaat ci suñu système yi nga xamante ne démb def nañu choc te choc bi ñu jógee fii supporter seen mbër bay ñibbi la waaw nag loolu borom bi mooy dogal bakkan boo gis ci àdduna daa am fu mu war a yem te ni mu war a amee ak fu muy amee ak kañ lay am borom bi moo koy décidé yàlla na yàlla sorel àpp te xare leen aljana yàlla nañ yeggalee seen ndaw aljana ci barki Seydina Mohamed mais daal ñi ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp di leen wax ni daal làmb Cikiri waaw bon parce que man Cikiri sama fils sama doom la man maa ko yar sama loxo bii la yaayam moo ma yar man moom ma yar ko yaayam mooy sama mag moom mu nekk sama jarbaat yaayam yëkkati ko jox ma kon am na yenn détails yoo xamante ne nii bu amee ci carrière am li ñuy wax mbër yëpp lañ koy wax rek xamal ko ne làmb sérieux la laaj fulla la laaj ak fayda bëgg li nga def comme li ñuy wax Ada Fass c'est valable pour Cikiri nit yow yaa xam li nga bëgg nga joxe sa bopp nga ànd ci loolu dox dem bu xool na boppam bëre na ay combat yii am na ci ndam yii perte na ko bu toogee démb ci guddi mu natt boppam dina xam lu mu war a def. lan nga gis loolu la manqué. kilifa dafa manqué kilifa parce que kilifa moo bu ndaw la mais li mu tënk daa bari.